Rewmi 24 TV. waaye yéen waa Mbacke gis ngeen ko nii fii mooy gaaru Mbacke bi fii la Amadou Ba waroon na def meeting bi tey jii ci dimanche bi mais monsieur le maire bi nga xamante ni moo ko waroon indi amuti nit liñ bëgg nag dañoo bëgg a bàyyi ba suba ñu fay nit ñi ay 5000 ak 6000 indi leen fii nga xamante ni mooy terrain gaar bi mi ngi nii meeting bi tey la waroon a am mais dañoo xuloo ci seen biir ñu dàq ba suba parce que maire bi amul ay nit. Kalaba bu ne leen waxee ne leen am na ay nit yu mën a indi fii ci gaar bi amu ko kenn topp ko mi ngi nii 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 ah gis ngeen ko ah gaaru Mbacke baa ngi nii fii la Amadou Ba waroon na ñëw mais maire Mbacke bi amut ñetti nit suba daa bëgg a dajale ay nit fay leen ay 5000 ak 1000 francs indi leen fii ci gaar bi gis ngeen ko mi ngi nii gaar baa ngi nii